xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. L'évêque de Thiès moom mii nag mi ngi wax ni mi ngi jàppale ñi yor réew mi ngir réduction des comptes bi ñu amal ki nga xam ne moo jiite église catholique bi ci région bu Thiès ak Diourbel ñu koy woowee Monseigneur André Guèye moom mi daal wax na ni mi ngi wane ak jàppaleem ci ni ñu mën a def ba indi ay réduction des comptes maanaam daal leeral àllu réew yi fi mu dugg ak ku sàcc ñu jàppale ak yu mel moom mii kon daal mi ngi wane ni kon mi ngi jàppale gouvernement bi ci taxawaay boobu nga xam ne am nañ ko loolu nag mi ngi ko amal ci cérémonie bu ñu doon amal ñu doon célébrer 70 ans de l'école Sainte-Croix de Bambey l'évêque de Thiès moom mi nag daal dinay insister bu baax a baax gën a taxaw daal ci importance boo xam war nañ koo jël nag ngir respecter droit ñi nga xam ne ñoo di nit ñi daal ni église bi nag moom d'accordul ci benn xeetu violence daal di tamit dafa contre lépp loo xam ne rek mooy tension rawatina nag mu nekk tension politique boo xam daal mën na dem nag ba indi ñàkk dal ci réew mi waaye nag église bi dafa d'accord ci li nga xam ne moo di justice maanaam daal yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam mu ni bu loolu amul rek duñ mën a nag jëm ci yoon wi nga xam ne mooy tax réew mi daal développé daal ni nag église bi moom dafa d'accord tamit ci li nga xam ne moo di jàmm ndax jàmm moom bu amul benn développement boo xam ne dinañ ko mën a def loolu yi Monseigneur André Guèye moom moo ko daal di xamle. pôle judiciaire finance ba tey Lat Diop dinañ ko diglu le 30 janvier bi ñu dëgmal moom mi nga xam ne moo nekkoon directeur général de la LONASE Lat Diop dinañ ko diglu le 30 janvier 2025 le juge d'instruction financière en charge de son dossier a envoyé ce lundi 20 janvier des convocations à ses avocats report Seneweb maanaam juge bi nga xam ne mooy juge d'instruction bi nga xam ni moom moo yor dossier boobu daal nay envoyé kon ay convocation avocat am yi loolu yi Seneweb moom moo ko xamle. Lat Diop nekkoon ancien ministre des sports ñu tegoon ko loxo dal koy place sous mandat de dépôt ci weer septembre wi ñu génne 2024 ñu ko doon toppee moom mi nga xam ni ak ki nga xam ne mooy administrateur bu woon Exibet bu Sénégal Mohamed Dieng ñooy toppee détournement présumé des deniers publics maanaam sàcc alalu réew mi ak extorsion de fonds ak blanchiment de capitaux montant bi toll ci 8 milliards de francs CFA. Assemblée nationale Farba Ngom moom mi invité nañ ko ngir mu présenté wu devant la commission ad hoc ce mardi à 16h. kon tey jii bu 16h jotee commission ad hoc bi daan na nga xam ne ñoom ñoo war a instituer pour ñu mën a lever li nga xam ne moo di immunité parlementaire bu Farba Ngom ñu koy wax Mohamed Ngom daan nañ ko invité tey jii dem présenté wu tey jii bu 16h jotee maanaam bu ñu appliqué li nga xam ne moo di article 52 alinéa 2 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale moom Mohamed Ngom nekk ab député dëkk ca quartier. Wasiya Ngor Almadi moom mi daan nañ koy invité ngir mu présenté wu tey jii mardi 21 janvier 2025 à 16h ngir ñu mën koo diglu ci kanamu commission ad hoc bi nga xam ne moom lañ taxawal ci assemblée nationale loolu nag jëm ci mbir mi nga xam ne moom la ñu war a amal ngir lever immunité parlementaire am ginnaaw bi nga xam politique daan na koy sàkk loolu mi ngi am ci salle Marie Joseph Diallo ab chroniqueur bu yoo ci tur Abdou Diallo nekk ca Sen TV moom mi daan nañ koy placé en garde à vue de ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy convoqué ci division spéciale de la cybercriminalité muy DSC ñu ngi koy toppee ci discours boo xam ni ab déclaration la boo xam ne dafay inciter à la discrimination ethnique information yi nga xam ne seen daan na koy joxe nag nee na loolu yi nag dafa laale ak mbiru Farba Ngom ndax moom mii daal dafa doon woote ginnaaw bi nga xam ne ñi ngi bëgg a lever immunité parlementaire bu Farba Ngom Abdou Diallo mii daal dafa wax population bi nga xam ñoo nekk ca Fuuta ngir ñu jàkkaarloo ak les autorités ngir nag xeex ba Farba Ngom mii daal duñ ko teg loxo. arrestation yi yamul foofu de Omar Sow ancien ministre conseil moom tamit woo nañ ko de tey rek mu neex de Omar Sow convoqué à la cybersécurité xam nañ nag lan moo tax moom mi nga xam ne moo nekkoon conseiller spécial du président Macky Sall Omar Sow. tey jii ci mardi bi la war a wuy ji division spéciale cybersécurité
moom nag moo ko publié daal di je viens d'être convoqué demain matin à 9h à la cybercriminalité mu daal di wax daan nag le projet devient les projets mu ni projet bi ñu doon jaay daal mu dinaa nekk nag ay projet loolu lii la bind ci page Facebook am Seneweb nag mi ngi xam le ni le parquet daal daan nay lancer machine judiciaire bi ginnaaw ab sortie boo xam ne Omar Sow daan na koy def ñu gis daal sortie la boo xam ni bu doy waar la ci cohésion nationale maanaam daal mën naa indi ak ndërmeelu ci li nga xam ne moo di jàmmi réew mi ab enseignant la ñu teg loxo muy sàcc ca Taïf waaw ab jàngalekat boo xam ni mu nga nekk ca Taïf nekk ab enseignant moom mi daal la ñu teg loxo nag muy sàcc ba yóbbu nañ ko ca yoon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ji ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ab cambriolage wala sax double cambriolage ca Taïf ci lañ teg loxo ab enseignant jàpp ko nag en flagrant délit maanaam jàpp ko daal ci fekk ko nag muy sàcc moom mii nag nga xam ne mi ngi jàngalee ci ab centre de formation professionnelle de Taïf muy CFP centre de formation professionnelle de Taïf enseignant bii di wuyoo ci turu Asow moom mi nag daal bu moytuwul dina yàq carrière am de waaw ci wàllum jàngaleem ndax nag daan nañ koy defeere lundi bi ñu génn ca tribunal grande instance bu Diourbel dañ ko toppee nag muy ay sàcc yu tegaloo ak infraction yoo xam ne def na ko ci guddik àjjuma gi nga xam ne moom la ñu weesu Asow muy daal dañ ko fekk nag muy cambriolé ab point de transfert d'argent moom la ko fekk mu koy cambriolé de ñu daal koy jàpp na en flagrant délit ki def loolu nag ab visite la boo xam ne moom moo ko gis boo xam ne nag moom mooy garder benn këru Mbàkke benn kër chef religieux bu nekk foofee ginnaaw nag bi nga xam ne daan na koy cambriolé bi nag daan nay jéem a daw mu daal di koy topp ba ñi nga xam ne ñoo doon patrouiller ci guddi googu muy brigade locale ba nekk foofee daal di koy teg loxo ginnaaw bi nga xam ne dégg nañ visite bi di yuuxu ginnaaw ba nag ñoom ñi bi ñu defee li nga xam moo di seen ay enquête enseignant bi mi ngi jàngalee ci CFP de Taïf moom mii nag daal ci weer yi ñu génn nag muy mois d'octobre jotoon naa sax dévaliser li ay bërëbu liggéeyukaayu jàmbur ci mois d'octobre bii mu nekk ñaari point Wave ñu yóbbuwoon fa nag ñaari téléphone portable moom Asow nag ginnaaw ba mu daal di dem Touba Mbacké ba mu demee Touba Mbacké nag fa la fexe nag ba retiré ci xaalis ci téléphone yooyu Wave benn ba retiré na ci 300 000 benn ba mu retiré ci 60 000 de francs CFA ci compte Wave fi ñaari téléphone yooyee moom nag bi ñu koy diglu ci projet verbal bi yëkkati na ay kàddu daal di wax li tax mu def loolu yi nee na nag moom moo def mbir yooyu de li nga xam ne moom lañ ko toppee daal moom moo ko def waaye nag mi ngi doon gëmloo enquêteurs yi ni daf koo def ngir jëndal ordonnance yaayam boo xamee ni dafa feebar ci source yoo xam ne lañ jëlee ci Seneweb ba tey buñ demee daal di perquisitionné këram daal di xool daal këram fi nga xam ne fa la logé fa la nekk loolu nag daal tax na nit yi nga xam ne ñooy liggéeyal adjudant chef Moussa Mbaye commandant de la brigade bi nga xam ni moom moo amal boobu la saisine ñu daal di fay jël nag daal di fay saisir ay outils yoo xam ne nag bokk na ci li ko may mu mën a def yooyu lay cambriolage mu nekk ay matériel informatique yoo xam ne daal da koo sàcc ca centre de formation ba nga xam ni fa lay liggéeyee ak ay caméra surveillance ak ay disque dur yoo xam ni mi ngi ko sàccee ci point Wave yi nga xam ni fa la ña la cambriolé woon ba tey moom Asow nag moom sax daal nay dem ba copier woon nag li nga xam moo di caabi oto service fa nga xam ne fa lay liggéeyee muy CFP moom nag daf doon jàngale ay cours informatique ak couture ca centre de formation boobeli ba